أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi siiwul seen Munawwir TV mi nga xamante ni ay njëriñ rek ka tax a jug ak tamit jëriñ leen rek tax koo jug tey nag ñuy dikk di leen indil secret inna anzalnaahu fi laylatul qadri tey moo leen bëgg a leeralal moom ay njëriñam moo leen fas yéene indil waaye balaa ñoo gën a dem ci yaatal gi ñu bëgg bu fekkee ni da nga bees ci chaîne bi nga abonné comme ni nga gisee ñu ko defee ko noonu ci écran bi mooy boo xoolee ci suuf ci vidéo boo xoolee woon ci suuf ci pegg bi am na fu ñu bind s'abonné suñ def bouton bu rouge nga daal di koy cliquer daal di boo cliquer dina génne benn kolos nga laal kolos bi mu génnee ñetti kolos ci kaw mu génne ñetti kolos nga laal kolos bi ci kaw mooy tudle bi su ko defee tamit bul fàtte aimer vidéo bi bu fekkee yàgg nga di seetaan suñu vidéo sa abonné woon nga ba noppi sa daawoo ko aimé ne nga aimé ko partage ko ndax ñu bari mën sa jot ci di leen fàttali tamit di leen wax ni ñun ñi ngi gis aimé yi ñi ngi gis abonnement yi ni ñu yokk ak aimé yi waaye dañoo bëgg rek ngeen gën ñu see jàppale rek ku abonné gu nga abonné ku daan seetaan sa daawoo ko aimé nga aimé ko ngeen partage ko ndax dina bokk si li ñuy jàppale si liggéey bi di gën a yombal liggéey bu ko defee ñu bari di si mën a jot. ku ñaar dem balaa ñu dem ci leer ñaa leen fàttali ndigal li nga xamante ni moo bàyyi ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasuulillaahi ñu leen koy fàttali ndax xam naa ni sax am na si ñoo xamante ni boo sàgganee sax am na si ñoo xamante ni war nañ koo xam waaye tamit am na si ñoo xamante ni tamit mën nañ koo ñàkk dégg moo tax rek ñu leen ci jàllale waale ndax ñun moom mënuñ suñu baat tamit mënta yegg fenn waaye xëy nag suñu baat am na ay benn wala ay ñetti nit yu ñuy siifu wala ay lum néew dina am ñaar wala ñett ba si ñeent yu ko mën a gis si Muntaxa Mbàkke li ñu digle ren ndax màggal gi bañ ko taxawee léegi boobaa léegi yàgg na waaye biñ ko njëkkee taxawale boobu suñ Fallu boobu màggal ku nekk fa nga daan nekk nga daan defee màggalu Touba suñ Fallu Mbàkke toog woote ko Touba bu nga woote Touba nag ba dawal ba sa karam si Abdou Lahad Mbàkke su ma jumut moo toog xawma waaw si Abdou Lahad Mbàkke su ma jumut moo toog digle si ay kaamil digle si ñaar benn bi ñu santale ko Serigne Touba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne beneen bi yaa koy jàng daa koy santale Serigne Touba Xaadim Rasuulillaahi léegi nag ba si Abdou Lahad Mbàkke wàcc liggéey kii toogaat bi mu ñëwaatee moom tamit daa wéyal liggéey boobu Serigne Saliou Mbàkke nag bi mu dikkee si leen ni bu waxee ñaari kaamil yi comme ni ko si Abdou Lahad Mbàkke digle mu ne nag bu leen ma fàtte murid yi nag jàppoon ni bu leen ma fàtte ko dafa wax ñu koy jàngal kaamilu boppam bi màggal gi jàllee nag ba mu war a def discours si ngoon gi si la leer laa leen ne man waxuma ngeen jàngal ma ko waaye dama ne bu leen ma fàtte rek boo nee bay ñaan ngeen fasaaleel ma ndax ma mën sa jëriñ si Muntaxa Mbàkke nag balaa vidéo bi gën a gudd rek si Muntaxa Mbàkke li mu digalee nag mooy murid bu ne ku ko man murid bu ko man ku mën a jàng Alxuraan murid bu mën a jàng Alxuraan nga jàng benn kaamil boo xam ne yow kese yaa koy jàng kenn du si jàng kenn yow kese yaa koy jàng ba mat sëkk nga santale ko Serigne Touba yàlla daa koy sante Serigne Touba daa koy santale Serigne Touba yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa koy santale Serigne Touba tamit moom si jëm boppam sante ko Serigne Touba mu ne ku ko mënut na ko defloo ñu ko man sa seral xolom ku ko mënut na ko defloo ñu ko man sa seral xolom yaakaar naa vidéo bi ñu ngi si réseaux sociaux yi ku ko resas yaakaar da nga ko gis waaye daal nii ma ko waxee noonu la ko waxee kon nag ñaar dem si leeral gi balaa vidéo gën a gudd ñu ne inna anzalnaahu fi laylatul qadri képp koo xamante ni jàng na ko juróom-ñaari yoon ba mu jeex tàkk ci bisub ajjuma mu ne kooku yàlla dana ko defal yoolub juróom fukki yonent yi seeni bu yool la yàlla di bindal mu ne tamit dana ko bindal yoolub juróom fukki yonent mu ne di yam foofu ba léegi mu ne tam képp koo xam te def na ko bisu ajuma ñetti yoon moom inna anzalnaahu fi laylatil qadri yàlla dana ko bindal li nekk si biir géej ak xobi garab yi nekk si kaw àdduna bi yépp xam nga loolu neex na limu juróom fukki yonent seenu yiw dana la bindal ko baa li ñu jaamu yàlla yiw boo ko dégg mooy jaamu yàlla boo xamante ni yàlla du ko nangu
yàlla na bindal ay yiw toll noonu. kon nag baax na si jamono jii rawatina jamono jii nekk xamante ni jot daa manqué trop boo xëyee rek yaa ngi kër nga def ko nag si benn bis rek ajjuma juróom-ñaari yoon ina ansalnaahu ba mu jeex yàlla bindal la yoolu juróom fukki yonenti nga def ko bisu ajjuma ñetti yoon yàlla bindal la liy dund si biir géej lépp ak xobi garab yi nekk si kaw àdduna loolu. kon loolu neex na kon yaa leen koy jaaral rek bu ko defee mu di gën a yomb comme ni ñu ko daan defee defaat ba tey tamit bu fekkee abonné woo abonné la partagé ko ndax ñu bari man sa jot amee vidéo ina ansalnaahu moo nekk ni ina ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi sahri tanassalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi ismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matlaxin fajri jaaraasi inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi sahrin tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi ismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matlaxin fajri. kon gars yi ñaar yemale foofu vidéo bi di la wax bu fekkee da nga bees seen bi nga abonné activé cloche notification bu ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñi koy jot. bu fekkee daa nga si vidéo si daaw ko aimé ñu ngi lay ñaan nga aimé ko partagé ko ndax ñu bëree bëri man see jëriñu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.